ngeen ñu ngi ci weeru gàmm di ndokkee jullit ñëpp waaye nag tey suñu kàddu yi kàddu naqarlu la ak ñaawlu ñenn ñi fi ñu teg gàmm ak yañ cay wax. dama déglu benn waay muy wax ci gàmm di wax rëyaayam ak fooraayam ba wax ci loo xam ne wérul amul te du dëgg. mbokk yi balaa ñoo sori ñu dem seetaan vidéo bi ba noppi ñëw continuer. gàmm moo gën a nekk farata julli. wallaay dëgg la nga ni gàmm moo ko gën a nekk farata. gàmm moo gën a nekk farata woor. gàmm moo gën a nekk farata joxe azaka. gàmm moo gën a nekk farata dem Màkka. li nga foo ko teg yow. ñoo ko déggandoo dégg ngeen waa ji li mu wax ci gàmm te billaahi wallaahi azim wérul. gis nga nag ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg barki Dembo Ndiaye la fi Ahmed Cissé def na ko sulu noonu ñun ñëpp dañoo dal ci kaw amul murit amul tijaan amul ibaadu ñëpp a ko ñaawlu ñëpp a ko naqaru kii lu mu wax nii ci gàmm ñi suñu mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy roy muy maam Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy di maam Borom Touba di Cheikh Omar ak Cheikh Abdoulaye Niass ñëpp mag ñi ñuy roy ci réew mi amu ci kenn koo xam ne li nga wax nii li waa ji wax nii bind nga ko sa téere wala nga wax ko wérut. beneen bi gàmmu c'est bien beau rafet na donte am na ci jullit ñoo xam ne duñ ko def jàpp nañu sax bidaa la d'accord seen gis-gis la waaye tamit ñi koy def waruñ koo yóbbu ba di ko teg bay màbb qawaidul islam yépp nga koy wax ci mbooloo ay nit di la dëggal. julli suñ borom subhanahu wa taala moo ne inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta lii suñ borom moo ko wax ci alquran kitaaban bee ma ci intéressé julli farata la boo xam ne daf ñoo war képp kuy julli da laa war bal sax boo ko deful dañ la te tuuboo dellu si ginnaaw dañ lay rey dañ lay jàppe ku murtad rawatina bu dee danga koy weddi. léegi nag naka la ñuy d'accordé koo xam ne dafa jël qawaidul islam yépp ponki l'islam juróom yépp mu ne gàmm moo ko gën a rëy ñu koy seetaan ñu ne ci ceel waxul dëgg lu mu wax wérul amul. te képp koo xam ne da ngay jaay bëgg yenente bi da ngay jaay won nit ñi da ngaa fonk yenente bi ba tax sha'irullah yi nga koy xeeb wala di ko doyadal xamal ni sa bëgg yenente bi du dëgg bëggoo yenente bi. gàmm buñ koy def suñu cofeet ci yenente bi lañ koy wane la ñuy wane d'accord léegi yenente bi lim ñu indi lii muy qawaidul islam yi nga xam ne suñu borom moo nañu ci alquran wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu yenente bi indi jël leen lépp lu mu leen tere bàyyi leen yow nga ne li ñu yenente bi indi lépp màggal bésub juddoom nga xam ne sax am na ay wute yi ci am nga ne moo gën a rëy yooyu ba noppi nga wuteeg alquran wuteeg sunna wuteeg sax mag ñi nga xam ne ñoom ngay roy wuteeg ñëpp ñu lay seetaan ñu bëgg cee maandu wala ñu ne dañ ciy noppi buñ ko defee doon ay naafeq waa ji li mu wax wérul amut ak kër gu mun a bokk nag ku ko ci appuyé am koy appuyé ci ay caaxaan ak ay nen ay nit dañuy waxante dëgg gis nga maslaa baax na lool waaye na fekk dëgg lalu ba noppi bu dëgg laloo ñu doog a maslaa suñ kaw lii moo tax tarixa yi lu ne ñu leen koy tuumaal te dara yóbbeewu leen ko lu dul rawaawi yu ne yi mel nii nga xam ne lu ne dañuy wax te li ñuy wax teguñ ko ci xam-xam teguñ ko fenn xam ngeen ni waa ji waxam ji amul dara lu si wér. bu dee day jaay bëgg yeneen ci wala bëgg a fooral gàmm wala rëyal gàmm na yëg ni mu ngi weddi l'islam te yëgu ko te balaa ngaa gàmm wala ngay def leneen da ngay doon jullit ba noppi. kon nañu xool naka la ñuy manifester suñu bëgg yeneen bi ci ban anam lañ koy wane naka dañuy wane nit ñi nii dañoo fonk yeneen bi yeneen bi boo ko bëggee te toppoo sunnaam amul sens boo ko bëggee di doyadal fonk suñu borom yi nga xam ne moom la farataal suñ kaw amul sens waa ji waxam ji yàlla nañ ci yàlla musal